Sama vi, lalai raconte. Ma ku dundu, binda lep. Gis nga man mi, ma bany takku suf. Xey nanguko. Te nak kep ku mako bañal. Amo loy def sama vi. Wala wala nangou takku suf. Famille bu bax nga bok. Bu may deg famille ba lamou la jaral pour nga jurma ca. Te ci di sagu fep, yeukati sama drapeau première dame ci kaw. Jalika, dara so amon ci sa sey bi ni nga mako wax. Dalanda dafuma gën man ba man mi may nangou di don takku suf tayiro. Je suis légal et même bien plus que légal. Ben ci keuru ak xolu jëkëra. Ku ne de man nga wax lula neex. Waye tank duggo ci bir mëno xam li ci nek. Gis nga sey bi mu ko té te dama koy sey ba mu neex te dara du yëngu. Bu démé sa tuddu amul sens. Carte gi la bëgg mu leer. Gis nga Dalanda dang koy annoncer ne ko tak nga ma. Mu xamné jabar la may jabar. Waw nako yëk ndax ku nek mëna gënné ay arme. Té bu dé tayou def may fenn nekat Jalika dina tek ndayam yark viru Jalika match bi jeex. Ma devise à moi c'est soit je gagne ou je gagne. Bala ma dé rek képp ku am victoire ñu japp né léwul amna luy ñuul ci soob té duma am jamm tank xawma la di dakk ci mbir yi nak moy ku nekk di ut ko andal farando def ASC. Duñu la bëgg wax nga reculer bala muy trop tard parce que nak ñoo la ëpp fit ñoo la gëna sañ ñoo la gëna capable té lo fi tek dañ koy tégg tek fi lenen té du ci mëni dara li nga bëgg boko am kenen du ko am luñ la wax moy nga jël sa jikko tubaab bi nga sanni ko té jëma tricher di mat di ëf génné sa jikko seytane ba am li nga bëgg tayiru def attention bu baax ndax lu yëndu ci kërëm mën na fanan ci ci man dé so juste prudente bu ko mako la andi wala ko lo yobbo lo xamné day tass sunu foye sa xarit bi moma neexul té lepp lo dugg mo la ci duggal xam nga lan la bëgg que tu mettes en dehors de ma vie et de mes femmes taluma kenn di ñëw di ma dulal gis nga mom mo la gëna xamné bi mu ma takké la aduna am jaxaso ba faw fu mu déggati takku suuf daw man sax yoy yep intéressé wu fi ñu toll ni je m'en fous bu reuy lay doxé li ma gëm dal moy ci ñu def mané jëkër na la nopp bu la jëkër nobé lu la neex nga def jëkër na la nopp